xel du tooy te njàng du wees looy wax nag danga koy teg fu leer. looloo waral daaw bi ñuy jógee ci campagne bi ci récolte yi ci lan sàkk woon ci yenn baykat yi ñu may ñu doomu soble takay ak otimo ngir ñu téye leen fii juróom benn weer xool comportement variété yooyu. ndax lan daan dégg mooy variété yi rendement yi kawe na loolu. Alaaji Cheikh Thiam bu Joal di ngeen ko gis ci TikTok mu leen di leeral ni moom dina romb 100 tonnes yi te bari nay moroom moom ci tund woowu dina romb 100 tonnes de rendement. wante ñu ci bare seen sikki sàkk mooy ndegam soble bi li muy dijj dina mën a des seen loxo lu yàgg, bu ko defee marché su neexul ñu mën a téye seen soble tuuti xaar ba mu gën a kawe ñu mën a jaay. looloo waraloon nag ñu téye kon soble yi def ci étude bi. wante lu wér te wóor mooy gis nañ preuve ni soble yi ñeme nañ coono, mën nañ leen denc yàgg. wante fi gaañi di daanoo mooy xeetu engrais yi ngay utiliser ak yan jamono nga koy utiliser. ci loolu nag campagne bi doon bëgg waxtaanee loolu surtout ci émission bi. kon nag dinañ leen feeñal engrais yu bare yoo xam ne mën nga ko waajalee sa tool ngir mën ci am rendement bu baax, wante tamit am soble bu dëgër. ndax ni nga gisee Alaaji Cheikh Thiam di ko defee noonu, ñi nga xam ne dañuy bay fii soble di génnee, ñooñu sax bi ma séqik ñoom waxtaan leeral nañ ma ni lu mu gàtt dinañ am 110 tonnes 120 tonnes boo xam ni soble lañ koy am ci rendement à l'hectare. te suñ ko tànnee sax 80 tonnes yi moom dina pare su fekkee dañ ko bëgg calibrer mu mën dem exportation. kon lii enjeu bu am solo la ci ñun baykat yu Sénégal. kon noonu toog waxtaanee weccee xalaat ngir ñun ñëpp ñu mën a am rendement bu baax. kon ma fàttali leen nag ni liggéeyum tool moom laaj na ngeen tibb ci suuf si yóbbu ci laboratoire pédologique wala technicien bi ñëw tibbal ko boppam. bu ko defee moom su demee ci laboratoire bi dina la mën a defal analyse bi ni la suuf si lii mooy dooleem ak lii la ñàkk. gannaaw xam nga fi mu amee doole ak fi mu ñàkk nag ci ngay mën a tëral benn plan programme boo xam ne moom ngay dugal engrais yi, moo naan ko plan de fertilisation boo xam ni dafay diggu doomu, nga xam ni dara du xañ soble bi mu mën a am jëmm ju baax te dara du xañ moroomam. bu ko defee nag lii njëkk ci tool te waalo yi di ko bàyyi gannaaw loolu mooy fumier. te nga xam ni waa zone des Niayes moom am nañ ci expérience bu baax, mënoo leen defloo campagne du dund indi fumier wala compost. gannaaw loolu DAP 1846 engrais bu ñuul wala MAP bi nga xam ni moo DAP ñoo xaw yam tuuti, moom engrais de fond te nga xam ni engrais soluble la. ñaari yëpp engrais de fond la, moom lañuy jiital ci engrais yi njëkk yi war a dugg ci suuf si balaa gàncax gi di taxaw. ndax gàncax gi su taxawee ba dugal reen yi rek war na dem fekk ci phosphore boobu, te phosphore moo koy dimbale ngir reen bi am jëmm tas sëq mun a développer. gannaaw loolu urée dina ñëw. urée xam ngeen ne xob rek lay may gàncax gi, te su ëppee nag loolooy waral ñu su bari seen soble suñu demee fin campagne dinañ am poids, jàpp ne am nañ rendement, wante qualité wu soble bi day gaaw a yàqu ndax day chargé ndox. ngir mën a contrer loolu nag nan di dugg ci biir programme bi li ñuy woowee engrais bi naan nitrate de calcium. nitrate de calcium boobu nag calcium di ngeen ko dégg ndax xam ngeen ne xale yi nee nañ leen lañuy naan meew, ndax meew dafa am calcium boobu mooy day maye yàq. kon dina dimbale gàncax gii di soble ci jëmm ji ngir mu mel lu am yàq, nga xam ne xob yi dañuy gën a dëgër. suñu chargé ndox bi nga xam ni moom mooy tax mu am poids boobu dina nekk ci condition boo xam ni dina dëgër. condition yooyu nag dina permettre soo demee ba nga xam ne dagg nga soble bi mu mën a des sa loxo lu gën a yàgg. kon nitrate de calcium lu am maanaa la ci biir programme bi. beneen engrais bi nag ñu ngi koy woowee sulfate de magnésium. fan yële waxtaan naa ci yéen ndax moom mooy dimbale gàncax gi mu am ndox mu naan chlorophylle. mu am loolu ñu naan chlorophylle nga xam ni kooku ci xob yooyu la ñuy toggee lii dooleel gàncax gi di ko may énergie. chlorophylle boobu gannaaw photosynthèse yooyu ak ci procédure bu naan photosynthèse, kooku leeral loolu nañ ci ay vidéo. moom am na solo loolu ndax loolooy dimbale gàncax gi la mu fabee ci reen yi di ko indi ci xob bi di ko togg si, dina ko may doole yoo xam ni dina ko valoriser. loolu maa ngi leen doon wax fan yële tamit secret la ngir am soble bu rond bu rafet. kooku tamit mat na bàyyi xel. kon ci biir campagne bi tamit di nga mën a dugalaat
yooyu engrais yi nga xam ni miinoon nga leen loolu yu mel ni NPK yi 10 10 20 triple 10 triple 15 15 15 yooyu tamit am na maanaa loolu ci biir campagne bi ndax am na fu muy toll foo xam ni da nga war a def développement équilibré ren bi day jël doom bi jël xob yi jël ñett yëpp di màggandoo ci leen yi soxla xeetu engrais yooyu soo seetloo ni muy équilibré noonu dañuy andi 10 10 10 wala 10 10 20 wala 15 15 15 maanaam xob bi dana développé datt bi dana développé reen bi dana développé sunu weesoo foofu nag ci la ñuy dugg ci li ñuy woowee engrais de grossissement yi lan mooy engrais de grossissement yooyu potasse lay indi boobu nag moom mooy tax gàncax gi boobu day daaju dijj doom bi ci ngay former doomu soble bu dijj bi ci ngay am poids bi ngay bëgg fan foofu ci jamono jooju nga koy liggéeyee kooku nag su fekkee yow engrais araw yi ngay utiliser 9 23 30 dafa war a ñëw ndax 30 éléments de potasse yi ma koy indi wala su fekkee nag engrais yi ñuy xooy di injecté kooku nitrate de potasse nga war a indi wala sulfate de potasse sooy dégg ñu naan nitrate wala sulfate de potasse nitrate bi moo gën a gaaw looloo tax muy gën a cher ci engrais sulfate bi moo xaw gën a yéex suñ gisee ci misaal benn bi dina def ñetti fan wala ñaari fan ngir gàncax gi jëfandikoo ko automatiquement ndax azote bi mu àndal ci nitrate bi ci soufre bi nga xam ne mooy doon sulfate boobu nag dina xaw gën a yéex tuuti loolu rek mooy différence bi diggante nitrate de potasse ak sulfate de potasse nañ ko bàyyi xel wante fi ñuy tëjee nag mooy engrais foliaire yi nga xam ni indi nañ leen ko ci gamme aminolif bi yi nga mos xam nañ ko aminolif 510 ci jamonoy xob aminolif 680 bi ñuy bëggee taxawal reen bi aminolif 600 bi ñuy liggéey équilibre bi aminolif 710 bi nga xam ni ñi ngi ci période de grossissement bi di jël yooyu nag souvent dinañ ko boole ak mixamine nga xam ni acide aminé la anti stress la wante tamit gis na njëriñ gi nga xam ni dina ko indil gàncax gi bokk na ci tamit yeneen engrais yi nga xam ni carence yi ci lay dox te bëgg leeraloon nañ ci yeneen vidéo yi kon lii daal mooy engrais yi nga xam ne war nga ko mën a liggéeyee nga bàyyi ci xel bu mën ko teel a waajal ci yeneen émission dinañ la wax bu nekk quantité bi nga xam ne moom nga ko war a indee incha allah ngir mën a am rendement bu baax kon nag bu leen nu bàyyi ginnaaw toog leen rek di du déglu dinañ dugalaat beneen vidéo ngir gën a leeral yooyu jërë ngeen jëf. mbaa mi ngi leer day gën a leer. Astol mi indi engrais yu baax yi fii ci Sénégal moo leen di may seen émission Astol mi ngi Dakar ñàkkul rab 77 348 79 89. laay la waajaa ngi nii waajaa ngi nii ni ne ku jàkk bu dul ko bis waajaa ngi nii sama maam ma waxoon